jël xaq yàlla jox ko nit kooku borom bi tabaraka wa taala du ko jéggal kenn. inna allaha la yaxfiru an yushraka bih wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha. yàlla du jéggale ku koy bokkaale li fekk tuubu ko ku ko faatuwaale moom jeexal nga wala yaasu billah sawara rek amul feneen, amul dugg amul génn. ku faatuwaale bokkaale sawara lay nekk te dafay sax ba faw. yàlla na ci yàlla musal ci sunu askan ak bépp jullit. kon loola mooy li nit ñi war a wax tey, war koo dajaloo, war koo ŋàññi, war koo yëkkati ci wax yi ak mbind yi bañ xam ne réew maa ngi tas ci bokkaale. lii xew ñi koy gis ci réseaux sociaux yi di ko dégg ci làmmiñi doomu aadama yi, kuy tuddoo jullit di am fitu wax ko ci aw làmmiñam jëmale ko ci yàlla, jëme ko ci yonent bi, jëme ko ci malaayika yi, jëme ko ci alquranul karim, jëmale ko ci diine lislaam ba noppi ñu ne kii ab jullit la. loolu àdduna ju tukki la mbokki jullit yi. war nañ ci dellusiwaat, war nañ ko waat bàyyi xel, war nañ ko wax ci xutba yi, wax ko ci njàngale yi, wax ko ci mbind yi, tasaare ko ci réseaux sociaux yi bañ xam ne bàkkaar bi nit ñi noppi moo gën a rëy bàkkaar bi ñuy yuuxu tey ci mbedd mi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. borom bi tabaraka wa taala nee na